أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه نيجي تربي لا يفقهون من وانطلاقا نيكوماسي من قاعدة تنك بي ينتو هنا خاطب الناس نين وحق نيا على قدر وقول كم سن قل نينا وهابي خينا سن خل يغود فن في موتاخ دو وحق نيوم ci baatu kullu limi firi ci wàllu na ko borom xam-xam yi firee waaye dafay ñëw ñoom rek ci alquran ndax ñoom jàpp nañu lépp alquran rek la ak hadis te mënuñ koo lay seen i jëflante comme ni ñu ko waxee léegi asartu gënale naa anatana wala ma jàngat al mawdon thème bi tanaa wala ak jàngat basitan bu simple rek askuru ma tudd fii ci moom ayatul quraniya aya alquran muhkama yu xereñe wa ahadis saxiha ak hadis yu wér bi shaklin ci façon boo xam ne yafhamunu danañ ko mën a dégg wayn kaanu dina nekk ni du'afa di way lot aw juhala wala ñu way réer nee na danaa jàngat xadije boobu mooy baatu kullu indi ay alquran ak ay hadis ci façon boo xam ne lu ñu réer danañ ko mën a dégg lu ñu gàtt xel danañ ko mën a dégg laan lii amaana bi zalika ci def gi may def loolu u basiru danaa wan baadum ñenn ci ñoom alal xata yi si njumte alfaadixi bu leer allazi bi nga xam ne yéen xamisuuna ñu ngi nuuru fii ci moom fayat joxu ñu mën a dellu aw alal aqal wala lu gën a néew sax yekku fu ñu bàyyi an takfir axirina ci xéeférloo gi ñuy xéeférloo ñeneen ñi amaana suñu leen jàngale lii bañ xam ko danañ bàyyi seen caaxaan googu ñu nekk woon ak réer gañ nekk woon wala sax ñu bàyyi xéeférloo gi ñuy xéeférloo seen i mbokk jullit ndax loolu du def lu mooy sànk leen aw tabdiem wala bidaaloo gi ñu leen bidaaloo fii ma laa yaarifuuna ci loo xam ne xamuñ ko xaqal maarifati dëgg-dëgg xam-xam suñ leen jàngalee lii ba mu leer ah lu mu néew xanaa mën nañ cee bàyyi bidaaloo gi ñuy bidaaloo seen i mbokki jullit ci réer ñëw rek di leen ne bidaa ngeen nekk te lépp ci ñàkk xam-xam ak gàtt xam-xam ci nga ko teg seen bidaa googu nga leen bëgg a jiiñ ci gàtt xam-xam rek nga ko teg fa naqul danañ wax ne inna kalimatu kulli naka baatu kullu fi shariatil islamiya ci sharia islam taridu dana rot axyaana léegi-léegi ala itlaaqa ci booyelam wa kulliyatiha ak kulliyaam kulliya wax naa la mooy loo xam ne lépp ci dugg maanaam nee na léegi-léegi kullu alquran wax ko lépp dugg ci dara du génn wa axyaanan léegi-léegi uxra wa axyaanan ay jamono uxra yeneen laa takun du nekk kazalika comme noonu mu ne am na jamono yoo xam ne nag baatu kullu lépp du ci dugg wa am salituha misaal yi nag kasiratun lu bëri la dana jox ay misaal ci alquran foo xam ne kullu la yàlla jëfandikoo dara génn ci jox la misaal ci alquran foo xam ne kullu la yàlla jëfandikoo te daa am yu ci génn wa am salituha ay misaalam kasiratun lu bëri la fi sanaya kitaabillahi ci biir téere bi yàlla bi taala kaw na wa fi ahadisi Mustafa ak ci biir hadis yonent bi ali yàlla nekk moom asalaatu xéwal wasalaam ak mucc min ha bokk na ci awalan si njëlbeen ba kulliyatun yore maanaa kulliya mooy yoo xam ne lépp ci dugg mutlaqatun buñ jooyal fi alquran karim ci alquran bi cere ji mooy léegi-léegi alquran wax kullu fekk lépp dugg na ci bokk na ci aay yi kullu ci aay yi maanaa kulliya la ñëpp ci dugg xaala wana laa yàlla taala ka wen inna laa naka yàlla qadirun ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lu nekk yàlla mën na lu ne ndax mën nga see génne lu ne lenn ne yàlla lii moom mënu ko déedéet fii kullu la yor maanaam kullu la yor koo xam ne lépp ci dugg wallaahu yàlla alimun aji xam ne bi kulli shay'in ci lépp lu nekk foofu lépp ci dugg lépp la yàlla xam ba kullu shay'in lépp lu nekk ahsaynaahu takk nañ ko kitaaban mu di téere lépp la yàlla takk xam ko wallaahu yàlla shahidun aji seedal ala kulli shay'in ci lépp lu nekk laa yu njëkk ji mu ngi ci Faatir beneen bi Taxaabun beneen bi Naba beneen bi Buruj dégg kon kullu fii dafay matare inna jamee kalimaati kullu naka mboolem baati kullu fi haasi ayaati ci lii de aaya wa am saale ak yu mel ni moom min alquran yi karim ci alquran ju tedd ji laa yastatiwu du attan ahadun kenn an yastasniya mu sett seen dara minaa ci moom aaya yii ak hadis yii la ci nekk ci baat kullu mënoo cee génne dara yàlla lépp la man yàlla xam na lépp takk na lépp
mu ngi seede lépp mënu ci génne dara ba li fi nekk mën istisna ku seeti sax faqat kafara wedd na ku ci génne dara sax di xéeféer boo ne yàlla mënul nangam di xéeféer léegi tey kon kullu ñëw na ci alquran te lépp ci dugg taaneen ñaareel ba kullun kullu muqaydatun buñ tënk fi alquran karim ci alquran bi tedd léegi-léegi kullu ñëw ci alquran ñu tënk ko qaala woon allah yàlla taala kawe na kasabat wedd na xablum njëkk leen xawma nuux ñooñ nuux waa saabu rasi ak ñooñ teen ba wa samud ak samud wa aadun wa firawna ak aad ak firawna wa ixwaan luut ak mbokki luuti wa asaabu aykat ak ñooñ ayka wa xawma tuba ak nitu tuba yi kullun képp ci ñoom kasaba wedd na rusul yonent ya fa xaqa mu war waidi sama tëkku ak sama mbugal ci ñoom fii yàlla dafa wax ne ñoom ñëpp weddi nañ mu ne laaxis xoolal bu baax seetlul kalimatu kullun kasaba rusul ñoom ñëpp weddi nañ yonent ya wa minum te bokk na ci ñoom xawmu nuux yi nit nuux yi alladina yi nga xam ne xaala woon allah yàlla taala kawe ne fiim ci ñoom xul naa wax nañ ixmil yenul fiyaa ci moom min kulli zawjayni si bépp ñaar isneeni ñaar wa ahlaka ak sa ñooñ illaa man sabaqa lu mooy yi nga xam ne jiitu na alay ci moom alxawlu mbugal ma wa man amana ak ñi gëm wa ma amana gëmul maa wa ànd ak moom illaa qalil lu mooy ñu tuuti yàlla wax na ne ñoom ñëpp wedd nañ yonent yi te nitu nuux yi ci lañ bokk te yàlla wax na ci alquran ne am na ñu tuuti ci nitu nuux yi ñu gëm yàlla ndax ñooñu bokk na ci ñu wedd yonent yi déedéet yàlla daf ne ñii ñëpp wedd nañ seen yonent nitu nuux yi wedd nañ seen yonent te nitu nuux yi am na beneen aay bu ñuy jàngal ne am na ñu gëmoon ndax kull foofu dafay matale déedéet kull bu matale woon alquran dafay am tanaqut day wax fii weddi boppam ndax nit nuyu ñoom ñëpp weddi nañ nit nuyu am na ñu gëm loolu mun nekk kon kullu fii dañ koy tënk am na ñu weddi loolu lay tekk lenn ci ñenn ñi la isa la asta boo seetloo am na kulla na kullu huna fii lam yadxul duggul fiyaa ci moom dalika al xalil ñooñ ñu néew alladina ñi nga xam ne amana gëm nañ maa nu ànd ak nu wala nabi na yàlla nekk suñu yonent boo xale ak suñu afdalu salaatin gën caa xewal gi gën waa kumal taslim ak mucc gi gën mu ne boo xoolee da nga gis ne kullu fii alquran wax ne ñoom ñëpp wedd nañ yonent yi ña gëm yonent yàlla nu bokkuñ ci te pourtant kullu gi dugalaale na leen waaye bokkuñ ci kon nekku ne fu kullu ñëwee ñëpp ci dugg loolu alquran la mu jëfandikoo kullu te matalewut alquran wax ne wa min kulli shay'in lépp lu nekk xalaqnaa bind nañ zawjayni ñaar la'allakum tadhakkaruun ngir ngeen fàttaliku lu nekk rek am na ñaar góor ak jigéen mu ne inna mimma laa rayba bokk si nga xam ne déet sikki fii di ci nekk anal malaayka na malaayka yi xalqun mbindeef lañ xalaqaa bind nañ allah yàlla subhaanahu wa taala kaw na bi qudrati ci kàttanam lakinnaha waaye moom min ay nawin ci ban xeet la meen zawjayni si ñaari way dencante yi zakar aw unsa malaaka yi góor lañ war a jigéen lañ yàlla def na lu nekk bind nañ si ñaar muy góor ak jigéen ndax malaaka yi góor lañ war a jigéen lañ déedéet malaaka yi duñ góor duñ jigéen kon kullu foofu malaaka yi dugguñ ci waaye nag xëy na yàlla dafa wax ne lu nekk bind nañ ko bind safaanam fii mën naa ñàkk tekk góor ak jigéen malaaka yi jaamu yàlla rek la ñuy def duñ mooy yàlla am nañ seen safaan ñoo xam ne mooy yàlla rek dañuy manqué rek dégg am na ñoo xam ne ñu mat rek ci lañ dëkk am ñoo xam ne manqué rek ci lañ dëkk waaw am ñoo xam ne léegi ñu mat lii dañu manqué malaaka yi ñoom mat rek ci lañ dëkk teewlu yàlla jamaa daa xewaani ñu manqué ci lañ dëkk doomu aadama yi nag léeg-léeg ñu mat léeg ñu manqué xëy na tamit mën naa am yàlla loolu la bëgg wax lu nekk rek am na safaanam kii bu matee am na koo xam ne manqué rek mais amaana tekkul ne ku nekk góor ak jigéen waaye lu mën a xew daal boo ko firee ku ne lu nekk yàlla bind na ci góor ak jigéen malaaka yi moom da jigéen kon kullu la goo xam ne dañ koo tënk man yaxkumu kan mooy atte alam takun ndax nekkul kullu saareetal mafuulu di aju royaat ci la muy def matal di laala di aji matale ak tegtal musawaratan di luñ melal ala jami afraadi yaa ci mboolem benn yi aleykum indakum fa yéen yaa jamaa yéen mbooloo mi maanaam yéen
est-ce que nekkul ne kullu dafay matal lépp lu mu dugg loolu la bëgg wax fii ah kay lu tax fii alquran jëfandikoo kullu ba bay te ñëpp dugguñ ci kon dalay jàngal ne kullu léegi-léegi mu ñëw waaye yore maanaa lenn su ma jaal alquran wax na ne na nga def ala kulli jabalin ci bépp doj minu na si ñoom gisaan ab xaaj picc yi ñeenti picc yi yàlla waxoon na yonent Yàlla Ibrahima mu rey ko def na ko defal si doj bu nekk ab xaaj al yaqbalu ndax dana nangu àqulun benn xel wala tawa hawa di la xelab waxaa bii la ana sayidna Ibrahima ne suñu sang Ibrahima alayhi assalaamu jàmm wadaa teg na ala kulli jabalin bépp doj fi duniyaa ci àdduna jusaan ab xaaj jusaan ab xaaj mi ne tuyuri ci picc yi al arbaa yee ñeent ëllëg yi nga xam ne zabaha ren na ko Ibrahima ren na ñeenti picc yàlla na ko defal su doj wu nekk ab xaaj ndax doji àdduna bi yëpp la def bu nekk ab xaaj déedéet loolu mënul nekk te pourtant alxuraan defal ci bépp doj la ko wax ndax kullu foofu dafay matare mukk la àdduna mënul matare wax na ne wakkaana nekk na waraawum seen gannaaw malikun buur boo xam ne yaa xus dana jàpp kulla safinatin bépp gaal xas ban di ko këf am nañ buur boo xam ne gaal gu mu gis rek jël ndax danaan jël gaal yëpp déedéet gaal yi am ayib la doon jël ndax gaal yi am ayib yi ci àddina gaal yi amul ayib la doon jël ndax gaal yi amul ayib yi ci àddina bi yëpp la doon jël déedéet gaal yi ren mu foofu la mën a jël kon kullu safinatin bépp gaal la wax te gaal yëpp dugguñ ci faal yaqdiru ndax dana attan ayu malakin bépp buur malikin ndax am na buur bu attan wala kaana firawna di la firawna la aw buus la an yaxsaba mu këf kulla safinatin bépp gaal fii kullil bihaari ci mboolem géej yi wal muxitaat yi mooy géej yu wër yi wala am anhuri ak dex yi wal jadaawil ak jadwal yi mooy dexi ndaw yi fi na aalam yi ci aalam yi kulli lépp ndax am na buur boo xam ne mboolem gaal yu daw ci géej rek da koy jël ndax am na déedéet taal Alxuraan def na dafay jël kullu safinatin bépp gaal te kullu foofu xel dajul nga fireeku gaal yëpp ci àddina bi yëpp kon kullu la waaye nag maanaam lenn la yaa ngi gis ni mu ko jàngale mu ne kullu nafsin bépp bakkan zaa'iqatul mawti aji mos dee la bakkan yëppay dee ndax bakkan yëpp ci dugg déedéet yàlla tuddal na boo xam bakkan te moom yàlla moom du dee nafsu moom nafsu rek la yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti bépp nafsu dana mos dee mu ne war a daroot na fi alquran karim ci alquran karim zikru kalimatu nafsi tudd baatu nafs mu daafata ñu laaf ko ilaa jëm ci yàlla taala kawe na yàlla wutal na boo xam nafsu ndax moom day dee fi xawli taala ci wax yàlla ñu koy ju mu wax laa lisaani Iisaa ibnu Maryama ci làmmiñu Iisaa ibnu Maryama ay su yaqulu ba wax naan taalamu xam nga maa fi nafsi lu nekk ci man wala alamu xaw moo maa fi nafsika lu nekk ci yow yàlla wutal na boo xam nafsu wa xawlu taala wax yàlla ji koy jum naan yow ma bis boobu tajidu dana fekk kul nafsin bépp bakkan maa amilat lam jëf min xëyin ci lu baax mu wax dara muy lu teew wa maa amilat lam jëf min suuyin ci lu ñaaw taw du dana ngéeju law anna baynaha su nekk yelante koon digganteem wa baynahu ak diggante lu ñaaw loolu diggante bakkan boobu lu ñaaw loolu amadan bàyyi dan diir bu sori wa yuhazzirukum mu ngi leen moytuloo allahu yàlla nafsahu wallaahu yàlla raufun aji yërëm na benn baari si jaam yàlla ngay moytuloo nafsu yàlla ne nafsu bu nekk dana mos dee te yàlla tuddal boppam nafsu waaw ndax nafsu yàlla bi dafay dee yàlla ne bakkan bu nekk dana fekk la mu def bu dee lu baax mu teew bu dee lu bon muy mbébét mu soroon ndax yàlla moom dafay fekk lu baax lu mu defoon mu teew lu bon li muy mbébét sori ko ndax loolu dana dal yàlla kon foofu kullu la ñi laaf ko ci nafsu te nafsu yàlla bokkut ca kon kullu lu saa yu ñëwee dafay matare inna kalimatu nafsu naka baatu nafsu fi haajil ayat ci li aaye xëye moom nafsu rek lay firi walakin waaye nag hal kullaha ndax ñoom ñëpp zaa'iqatul mawt dañu mos dee subhanallah tudd na ma sell buur bi yàlla moom du dee wa taala kawe naa maa yaqulu ci nga xam ne dana ko wax aljaahiluun way réer yi lu woon ak kawe kabiran ku mag ñu réer ñii la ñuy wax yàlla settaj kon kullu dana ñëw ci gis ngeen ni mu ñëwee ci alquran matale léegi-léegi mu ñëw ci alquran ñu tënk ko saari sa ñetteel ba kullu mutlaqatun buñ jooyal min a xadis nabawi ci xadis yonent bi asharif bu tedd léeg-léeg kullu ñëw ci xadis
matale qaala wana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu muhdathatin lépp luñ sos bidaatun bidaa la luñ sos lu nekk bidaa la mën naa matale ci anam waaye ndax bidaa bu ñaaw la loolu moo du matale lii xëy na da ko wax topp leen ci rek waaye kullu muhdathatin bidaa luñ sos boo ko tuddee bidaa parce que amul woon daawuñ ko defee nii de yaa koy d'accord nañ ko waaye nem mën naa dellu ci benn tënk ci tënki atte yi rek dafay dugg foofu mu ne na am waaw kullu maa uhdisa lépp luñ sos woo moom maa ata moo nga xam ne dikkee na outillé dikkee nañ bii ci moom min xëyri misaalin ci lu misaal saabiqun bu jiit foofu bidaatun bidaa la ay jadidun lu bees la lépp loo xam ne ni sos nañ ko te yonentu daawu ko defee noonu loolu lu bees la xaasa lii fii maanaa loxo bi mooy maanaa lu xam boo koy firi ci loxo moo boo koy firi ci sharia moom lépp loo xam ne dëppoo naag njàngalem yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu si njàngalem yonent la bokk su ma yonentu topp ñu xool li waafiqu nusuusa loolu noonu ñu sos ci luxa loolu ñu sos ñu ne lu bees la ndax dëppoo naag texte yi wala déet loolu la ñuy xool xali waafiq ndax dëppoo naag nusuusa texte yi wala déet fen kaana bu nekkee al jawaabu tontu bi naam waaw bu dee dëppoo naag texte yi falaa yusamma duñ ko tuddee bidaatan bidaa indal muhaqqiqiina ci ñi dëggal bu dee dëppoo naag texte yi kenn du ko tuddee bidaa wala boog boo koy tuddee bidaa bu rafet nga koy tuddee moo tax foofu day am wuute ñi ne bidaa la bu rafet ñu ne sax du bidaa ndax dëppoo naag texte yi yaqulu muy wax cheikhu ibnu taymiya sëriñ bi ñoo ibnu taymiya woowu moom cheikhu aksaru man yan fuuna dégg nga mooy sëriñ ñu ëpp ci ñuy dàq al bidaatul xasana bidaa bu rafet ñi ëpp ci ñuy dàq bidaa bu rafet ibnu taymiya mooy seen sëriñ ibnu taymiya moo wax ne wa maa xaalafa la wuute nag an nusuusa texte yi foofu fay moom bidaatun bidaa la bi ittifaaqil muslimin ci dëppoog jullit ñëpp loo xam ne dëppoowut ak texte yi bidaa la wa maa laa yu'lamu loo xam ne xamuñ andoo ne moom xaalafa wuute nag texte yi faqad laa yusamma amaana duñ ko tuddee bidaatun bidaa loo xam ne nii nag gisuñ ne dafa wuuteeg texte yi kenn du ko tuddee bidaa loolu la Ibnu Taymiya wax nu mu tudd xam nga Ibnu Taymiya yàlla wahabi boo leen jékkoo ba ne Ibnu Taymiya wax na nangam xam nga lu ñu la layam ñun topp ñu Ibnu Taymiya nangam Ibnu Taymiya lañ topp du mooy seen sëriñ léegi ba nga toppatee Ibnu Taymiya lu tax nga ñëw ko lu tax génnoo njumteem yooyu bu fekkee lislaam rek la ñor la ngay daree ci ñeneen ñi daree ko ci Ibnu Taymiya la ñeneen ñi def ba nga ne nitu bidaa la ñu bon lañ bu ko Ibnu Taymiya defee kay waxal moom nitu bidaa la ku bon la pour ñu xam ne yow yàlla la tax di wax waaye nga nëbbu ko bañ génneel la ko amatoo loo wax nga naan topp moo ko wax dëgg jaaxaan rek kon Ibnu Taymiya ngi wax ni lu wuteewutu texte yi duñ ko tuddee bidaa yow su fekkee da nga koo tuddee bidaa nag ŋàññ ñi ca nekk Ibnu Taymiya mu rafetlu bidaa moom it ŋàññi ko parce que moom ne loolu duñ ko tuddee bidaa ŋàññi ko ah wax dëgg yàlla boo nangulee ngant sàmb waaye nga nangu war a nangul ngant demb te yow sax yaay kan sax bay nangu ngant nit ñaa nangam ñu la ëpp xam-xam foofu moo zahaba dem na abaadu lu gën a sori sax min zalika ci loolu Ibnu Taymiya wax na lu gën a sori loolu waxaala wax nag fi juz wala ci xaaj bu njëkk bi page 161 min fatawa ci fatwa mi ne al bidaatu bidaa idaa lam takun bu nekkul waajibatan di lu war aw mustahabatan wala luñ sopp fay moom mazmuumatun luñ ngàññi la bi ittifaaqil muslimin si dëppoog jullit ñi bidaa bu warul soppuñ ko dañ koy ngàññ loolu rek la gaa yi wax de kon moom nee na bidaa léeg-léeg mu war léeg-léeg mu nekk luñ sopp moom Ibnu Taymiya moo wax loolu su koy fay nattukaay bi ngay am ba xam bidaa bi lu war la wala luñ sopp la dafa war a nekk ci yow balaa nga àttewoo nit ki ne ko yow bidaa buñ ŋàññi ci nga nekk waaye xam nga dara rek ñëw rek di ŋàññi yàlla alhamdulilah raaba ñeente ba kullu muqayyadatun buñ tënk min xadis nabawi ci hadiis yonent bi asharif bu tedd bi mu ngi joxe kullu goo xam ne dañ koo tënk yonent bi wax kullu te fekk namut ci lépp
man sa baa ku sàbbal allah yàlla dubara kulli salaatin gannaaw julli gu nekk salaasan wa salaasina fanweer yoon ak ñett wa hamidallah mu sant yàlla salaasan wa salaasina fanweer ak ñett wa kabarallah mu wax allahu akbar salaasan wa salaasina fanweer yoon ak ñett fa tilka loolu tisaatun wa tisuun juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent wa qaala mu wax tamaamal miati mottalee téeméer ba laa ilaaha benn bur bi war a jaam illallah lu ma yàlla wax doo moom dong laa sharik di xerek bokkaal loo di ko ñeel loo ñeel na ko al mulku nguur wala ñeel na ko alhamdu cant woo moom xadirun yaatal na mara kulli shay'in ci lépp lu nekk xufirat jégal nañ loo ñeel ko xataaya ay ñaawteefam wa in kaana del nekk ne misla zabadil bahri comme furitu géej lii yonent wax ku wax subhanallah gannaaw julli gu nekk 33 wax alhamdulilah gannaaw julli gu nekk 33 wax allahu akbar gannaaw julli gu nekk 33 muy juróom-ñeent fukki juróom-ñeent nga mootale ko laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadir ñu jéggal say ñaawteef jël dafa bëri bu mel ni furitu géej gi lii la yonent wax ana ko mën a wax subhanallah gannaaw julli gu nekk depuis aadama ba léegi nit ñaa ngi julli gannaaw julli gu nekk la wax de ndax kenn mos naa def lu mel noonu julli yi la jiitu ak yoo xam ne boo fi jugee dana fa des ak julli yi nit ñi julli sa jamono yëpp wax nga fa subhanallah déedéet faxal na solo ndax xool na alladi nga xam laa xaw na dégguñ ilaa kalimati salaati ci baatu julli alati bi nga xam ne uddi fa laaf nañ ilaa ji moom kullu lépp bépp julli hunaa fii fa salaatu julli uqimat taxawal nañ ko la aadi suuf muntu jëddinaa aadama depuis suñ maam aadama alayhi salaam wasa tuqaamu danañ ko taxawal ilaa an yarisa llaahu ba ba muy doon moom yàlla alaada suufu mën a ak ñu nekk ci kaw suuf depuis aadama ñu ngi julli te ba laa yawmi diin dañuy julli wa salaatu julli sax takun dana nekk fardan di farata kama takun comme nu mu nekkee naflan di naafila faale satewu ndax attan na ayu insaanin benn doomu aadama an yu sabbiha mu sabbal dubara kulli salaatin gannaaw julli gu nekk xaakasa comme nii ñu ko waxee bi ma fiyaa ànd ak la ci nekk salawaatu julli yi alati yi nga xam ne kaara nekk na qabla an yulat njëkk ñu koy jur julli yi ñoon julli njëkk ñu koy njëkk muy judd moom ndax mën na cee sabbal bu fi jógee julli yi ñuy julli ndax mën na cee sabbal jamono bu muy dund julli yi ñëpp di julli ndax mën na koo sabbal gannaaw julli gu nekk loolu mënu nekk mustahil te pourtant kullu la guñ laaf ci salaat te matale wut walati yi ndax dana mën a sabbal ci julli yi nga xam ne sa takun dana nekk baada bu faati gannaaw bu mu faatoo mustahil dafa jom mun nekk wal baada nawaafil yi sax ndax gannaaw nawaafil yi am na tasbihun sabbal wa tahmid ak sant yàlla wa takbir ak màggal yàlla ndax gannaaw naafila danañuy wax subhanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha illallah loolu gannaaw julli farata la jego bi adadin mu ay ci lim bu ñu ràññale lim bii ñu wax gannaaw julli farata lañ ko def wala gannaaw julli naafila gannaaw julli farata te pourtant yéen dafa wax ne gannaaw julli gu nekk kullu la waaye lépp duggut ci wal baada salaati janaazati ndax nekk na ci gannaaw julli néew ayu tasbihun benn sabal ndax gannaaw julli néew am na sabal subhanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha ndax am na gannaaw julli néew déedéet xanaa du julli in kay xanaa yonentu waxul bépp julli lu ko ci génn kon kullu du saa su nekk dafay matare aljawaabu lay tontee ne naa fa ñun wayandum ak ñoom mooy huwa mooy laa déedéet gannaaw julli kay amul sabal wa alfu laa junne déedéet darañ ko wax maa ànd wax na yonentu dafa wax kullu salaatin bépp julli kii fa taxtarifu nan la wuteeg maa kulli bidaa te ànd ak bépp bidaa bépp julli gannaaw julli gu nekk na nga sàbbal nan la wute gën bépp bidaa wa kullu bidaatin dalaala bépp bidaa réer la na nga sàbbal gannaaw kulli salaatin gannaaw bépp julli lu leen wutale fii kullu la guñ laaf ci nakkira fii tamit kullu guñ laaf ci nakkira ñoom ñaa ñi benn matale wut ci dégg nga fa man mu xassis ana lan moo jagleel munaa fii lan moo jagleel kullu gi fii gannaaw julli gu nekk na ngeen sàbbaal ñu jagleel ko yenn julli génn ci yenn julli ana lu ko jagleel afiiduuna jariñ leen ñu waxaatu burhaanukum andi leen seen lay in kuntum saadiqiina bu dee wax ngeen dëgg ngeen jël kullu gi rek ñu laaf ko ci nakira ngeen ne moom dafa namuñ ci lépp kulli gi ñu laaf ko ci nakira ngeen ne lépp lañ ci namm andi leen seen lay duñ ko indi nag bilaa mi diin wala boog duñ ko indi ci kanam ko xam moom fii hadisin li jarir bun abdullah hadisu jarir bun abdullah qaala wax na fii ci moom ne bàyyantu jaayante naak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala kaza ci lii wa kaza ak lii mu teg si ne woon nusu ak laaya biir li kulli muslimin ñeel bépp ci jarir def na jaayante naak yonent bi
laay biir jullit gu nekk looy déggee si loolu li kulli muslimin ñeel bépp jullit kullu la guñ laaf ci nakira mu ne wasu àll laaj bi xunaa fii man nasiihatu ana laay biir alati bi nga xam ne xaddamaha jiital na ko iléegi jëm si yow Seydina Jarir bun Abdullah suñu sangu Jarir bun Abdullah yow ban laay biir la la jox pourtant daf ne moom yonentu jaayante naa yonentu laay biir bépp jullit ana ban laay biir la la jox ataarifu ndax xam nga tilka nasiha laay biir gi mu la jox ayaarifu ndax xam na ko jaaru ko sa dëkkandoor ndax jullit bu nekk rek nee na laayante naa yonent wax naa yonentu pour laay ko biir alasta muslima ndax nekkoo jullit am huwa wala sa dëkkandoor bi lay sa muslima nekkul jullit ana Jarir ban laay biir la leen jox wa maa sha'nu kulli muslimin lan mooy mbiru jullit ñi nga xam ne alladina ñi nga xam ne laa ilma déet xam-xam lahum di leen ñeel bi nasiihati Jarir ci laay biir Jarir radiyallaahu anhu am na jullit ñoo xam ne ñoom xamuñ sax kii xamuñ dara ci moom ana fu mu leen laay biire ayna shumuliyatu kullu ana kon matale kullu gi ngeen wax li kulli afraadi ma udifat ñeel lépp loo ñeel bépp benn nga xam ne laaf nañ ko day jëm si moom da nga ne kullu luñ ko laaf rek dafay matale loolu lépp kullu bidaatin kon bépp bidaa boo mën a laal rek réer la kullu muslimin kon bépp jullit booy laalit war na ko laaya biir xam nga loolu mustahil xam nga kii ñi am na jullit ñoo xam ne sax xamuñ ko moom far ana lu mu leen laaya biire kon bëgg a wax ne saa yu kullu ñëwee dafay matale du dëgg réer rek la waxaala woon sallallahu alayhi wa sallam yonente ne kullu aynin bépp bët zaaniyatun dafay njaalo ndax bët yëpp ci dugg déedéet te pourtant kullu guñ laaf ci nakira la ay kullu aynin bépp bët tanzuru buy xool ila imraatin si jigéen bi shawatin am ànd ak bànneex foofu moom zaaniyatun ay njaalo la la kullu uyuuni waaye nammut ci bët yëpp wa illaa bu fekkee dangaa namm ne bët yëpp la bëgg a wax la daxala kon mu dugg fiyaa ci moom al anbiyaa yonent yi almaasumoon ñi nga xam ne yàlla daf leen aar ba duñ def bàkkaar waxaashaawum te ñoom sell nañ ci njaal boo ne bët yëppay njaal yonent yi dugg ci biir yonent de ku ko askane loolu moom xam naa ne moom fa ngay jaare xal ko moom kon kullu firiwul lépp kullu léeg-léegi mu dugg ci baat matale léeg-léegi mu dugg ci baat du matale wa iza taqarrara bu leeree haza lii ne kullu firiwul lépp baada an tabayyana gannaaw gum leeree wattadaha ta fés fa inna ulaayika allazina naka gaa ñu nga xam ne awaduuna minal nañu anna kulla ne kullu lépp lay dugal laa yajuuzu du jàddaanaa ci moom shay'un dara yakunu dañuy nekk amaam ahadil amrayni benn ci ñaari mbir yi laa saalisa di ñetteel lahuma di la ñeel lii ñu la jàngal bu leeree nañ alquran am na kullu yoo xam ne lépp duggut ci am kullu yoo xam ne lépp daf cee dugg hadis am kullu yoo xam ne lépp duggut ci am kullu yoo xam ne lépp daf cee dugg léegi nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax ne kullu bidaatin moom kullu moom dafay dugal lépp duñ génn ci ñaar yi benn bi al i'tiqaadul jaazim ñu fas bu dogu bil qalbi seen xol wa nutqu sarih ñu tudd lu leer nañ bil lisaani seen làmmañ bi tanaaqudil quraanil karim ci wuuteeg alquranil karim baadoo leen li ma baadaan rek leen li dañuy wax ne alquran dafa am tanaaqud wax ji dafa wuute waaw ndax léegi dafi taxaw wax ne ñooñ nuuxu ñoom ñëpp wedd nañ yonent yi ba pare ñëwaat la ñu sunu yi am na ñoo xam ne gëm nañ nu luy loolu boo jàppee ne kullu lépp ci dugg de foo nga wax ne alquran dafa am tanaaqud foo nga wax ne alquran dafa am tanaaqud wa kazaalika ahadis annabawi hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo dafa am tanaaqud ndax gannaaw julli gu nekk da nga sàbbaal te am na julli yoo xam ne doo ko fekkee loolu lu mën a nekkee loolu ab caaxaan la bët yëpp dañuy jaaroo te ñu jàngal ñu yonent yi dañ leen aar loolu lu mën a nekkee fay suroon danañ mudd bi zaalika ci loolu kaafiriin di nekk xéeféer léegi buñ fasee ne alquran dafa am tanaaqud rek xéeféer lañ wala iyaazu billaahi yàlla insha Allah musa taala kawana wala boo al-iqtinaa raasiq ñu doylu gu sax bi ànd kulla ne kull laa takun du nekk daayiman bu fa wala itlaaqaat ci jooyalam benn ñu nangu ne kull moom du saa yuñ ko waxee dafay matale
ba li fi nekk taw mu day matale xiinal ak jamono wa axyaanan ay jamono laa taw mu du matale faw ñu nangu lool faw ñu na buñ nangoo ne kullu dafay matale toujours danañu wax ne alquran dafa am tanaqud dafa wute wala boog ñu nangu ne kullu du matale léeg-léeg mu matale léeg-léeg mu bañ a matale fay sëdd xool ñu dëggal nit ñi waaye stari xool ñu noppalu wa yuri xool ñu noppal annaas nit ñi min haadal jadal ci biir werante almarir bu métti bi wal furqatu ak teqaliko al alimu bu métti bi wa taasub ak parparlo al baxiru bu bon bi wal xiibatu ak jëw gi ñuy jëw al mustamira bu continue bi wal mudaayiqaatu ak xatal gi al mumquutatu gi gañ bañ wa takfiraatu ak xéeféerloo nit ñi al muftaila guy jéqi fitna dégg nga noppal nañu ci loolu bis boo nangoo ne kullu matalewul rek su ko defee boo gisatee kullu da nga koy jàngat ci xam-xam ci taarix ci jëfi borom xam-xam yi ba xam li dafay matale wala du matale ba nga demee si ko kullu bidaatin dalaala nag dangay gis ne yonent bi si boppam dañ naan def dara ci kanamam loo xam ni moom santaanu ko ka ko defe ko njëkk sos gannaaw yonent bi saxaaba yi noonu gannaaw saxaaba yi taabeene yi noonu gannaaw loolu borom xam-xam yi ba ci mazahib arba kon min haytu taarix kullu bidaatin mënu firi dalaala mënu firi am mënu matale yow sax li ngay dund sax yonent defu ko fa santaanu ko am na ci yoo xam ne daan na ko def waaye defewu ko ni nga ko defee defewu ko yonent daan na tudd yàlla mais mën naa bañ a tudd yàlla nu ko ñeneen ñi defee yonent daan na naafila waaye nag am na ñoo xam ne ñu naafila yonent daaw ko naafila rakk yi ñuy julli sax yonent mosu koo julli far yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu romb fukki rakk ak ñaar teg si witar saxaaba yi naafila weeru koor Omar ibn Xataab moom ñëwee lim ba mu jël sa yonent mosu koo naafila moom ci weeru koor lu dul weeru koor mooy ñaar fukki rakk ak ñett Omar ibn Abdul Aziz ñëw moom bokkut saxaaba yi yokk ko 39 rakk fukki rakk ñaar fukki rakk ak juróom-benn kii kon fanweeri rakk ak juróom-benn teg si safaak witar muy 39 Omar ibn Abdul Aziz moom lu tee mu yem ci lim bu saxaaba yi yemoon Omar ibn Xataab lu tee mu yem ci lim bu yonent bi yemoon Omar ibn Xataab lu tee lu tax mu defee ko nu ko doon yonent sallallahu alayhi wasallam doon defee kayfiya ba waa bi yi def salaatu tahajjud ñoom lu tee sax ñu yem ci ni saxaaba yi doon def sax ñoom bu ñu fontoo waaye ko bidaa ci dalaala mënoo ci dugal lépp bidaa bi foofu ñu jàng ko lii ñu def nii ñu sos foofu ñu jàngat ko ci xam-xam ba xam dafay dafay dugg ci tënkëb lu xaraam wala dafay dugg ci tënkëb luñ sopp wala dafay dugg ci buntab luñ sib wala dafay dugg ci buntab lu war wala dafay dugg ci buntab lu dagan loolu la ñuy xool waaye mbir du xew rek dañ ko sos bidaa la loolu ak réer la waaye xanaa lii leer na de wax leen axiratu bu mujj bii te mooy xéeféerloo nit ñi lam tas dur jugewut atal an ba léegi ilaa minum lu mooy ci ñoom xam nga moom ñoom buñ dàgg sant nit ñi dàgg sant ak ñoom waaye xéeféerloo moom ñoom dañoo koy def walis mu bàkkaar bi fiyaa ci xéeféerloo fii xëyra ak ci lu xéeféerloo alayhim ñoom la war li kaw nim ngi nekk mu la moo ñi nga xam ne bad una commencé nañ biyaa ci baat yooyu awala mara ci njëlbeen bi ñoom ñoo ko njëkk a commencé awala mara ñoo ko njëkki ñoo njëkk a xéeféerloo nit ñi te ñoom rek ñoo koy def ba léegi ñoo bidaaloo nit ñi ku leen bidaaloo ci ñoom am nañ bàkkaar ba rek wala na zunu duñ jot ana ahadan na kenn minal muslimin suñu nit ñi wala tawahaba di ne ab wahabi la yaqulu muy wax naan bi tanaqul wutee dafa am fi alquran alkarim ci alquran alkarim loolu ñemuñ ko wax wen kaan dina nekk lisaanul xaali làmmiñu xaal yaxuunu di xor almara léeg-léegi fi baadil axayin si yenn si jamono yi léeg-léegi seen xaal seen làmmiñu xaal wor leen maanaam seen yëg-yëg léegi-léegi la muy wax boo ko xoolee ba xool ko rek mooy ne alquran dafa am tanaqut parce que boo ne kullu moom toujours bidaa day matale kullu toujours day matale da ngay dem fekk si alquran kullu goo xam ne matalewut kon alquran dafa weddi boppam wala naam waaw xadee ku ne rek mu nekk insaan doomu aadama xaafilan daal ji sàggan aw jaahilan wala maa ji réer an xaqiqatin ci ab mbir aw xaqaayiq wala ay mbir saabitatin yu sax aw yakun wala mu nekk maxruuran di kuñ nax fa yazalu mu yendu zamanan jamono joo xam ne ala xilaafi tilka xaqaayiq dafa wuteeg dëgg-dëgg yooyu su ma yaati mu dikkal ko alxaqu dëgg fa yaxtadi mu gindeeku léeg-léegi nit ki réer comme waajooju ñu réer bay taxaw naa lu baax si tasawuf
tey ay maamam yëpp mutasawwifoon lañ baayam nekkoon nitu tasawuf mu ñëw lu baax di laaj lu baax tasawuf te jàngu dara nag kooku moom jàngu dara nag dama leen jox exemple rek parce que kooku daanaka ñàkk koo tudd moo gënoon tudd moo tax tudd ma tur bi mais dama leen jox exemple suñu mel nii nga xam ne xamuñ dara di jubanti akaabir loolu waa xam nga ñooñu dañoo réer wala sàggan jàpp leen wala ñu nax leen ñu nekk ci jamono yoo xam ni di mbal wax bu leen dëgg dikkalee nag mën nañoo gindeeku way ta xalaa ñu simmeeku an jëmee maakaana ci lépp loo xam ne nii way ta xalaa mu simmeeku an jëmee maakaana ci lépp loo xam ne nekkoon naa am di kaa ji jëf waaye jëm mu jëlee la xaq ci ci dëgg ëllëg bi nga xam ne sabata sax na wa zahar mu feeñ la ko ñeel ko su boobaa da nga bàyyi dem doon def bu fekkee nit ku bëgg jub la delluwaat ci dëgg nga xam ni moo leer wala yu bàyyi du faale ma isa kaana alxaqu bo jamono bi nga xam ne bu nekkee alxaqu dëgg ëllëg gi nga xam ne zahara feeñ na la ko ñeel ko an tariqi zeydin du jugee ci yoonu zeyd sadiqi xaritam aw amrin wala amar adu yi noonam dëgg moom fu mu feeñee jëlal moo xam ci zeyd la jugee muy sa xarit wala ci omar la jugee muy sunu tey nag wax dëgg yàlla amatul benn wahaabi yi gannaaw boo déggee lii nga mën a taxaw ne kullu bidaatin dalaala la lépp ci dugg bidaa yëpp ci dugg dëgg nag loolu ñëwatoo ko wax parce que min xaytu taarix jàngal nañ la ko boo ko defee bidaa rek bidaaloo saxaaba yi gannaaw saxaaba yi nga bidaaloo ñi ci topp borom xam-xam yi leen bidaaloo da nga bidaaloo umma bi yëpp da nga fekk loo xam ni umma bi yëpp ci dëppoo rafetlu ko te bidaa la mooy masaay baar ba su ko defee bu yàggee nga bidaaloo yonent bi sax parce que yonent bi mooy sama xeet duñ dajee ci réer te yow nga ne xeetam mi dajee nañ ci dëppoo ne mazaahibu arbaa yi lu rafet la te mazaahibu arbaa bidaa la luñ sos la ok yonent bi sang bidaa la est-ce que yéen sell li mu bëgg wax yonent bi nag xeetam duñ dëppoo ci réer xeetam dëppoo rafetlu loo xam ne luñ sos la gannaaw mustala xadiis ak yëpp dëgg nag moom darsu bi moom leer na moom xanaa benn su ko defee lay wax ja mooy du lii luñ sos la wala du luñ sos nañ ko jàngat ci xam-xam fan lay dugg ndax luñ xaaye la wala du luñ xaaye si misaal ki la fekk ngay tudd yàlla suba ngoon di wérda mooy indil ma xadis buy war ne yonent bi wérda na comme nii nga wérda yow da nga ko doon laaj indil ma xadis buy war ne yonent bi tere na lii may wérda te alxuraan yonent bi daf ñoo jàngale wa maa sakkata anhu fa huwa afun lépp loo xam ne daf cee noppi rek daf koo jégale ma ngeen ko def léegi na indi benn xadis buy war ne yonent bi aaya na ñuy tudd yàlla ci lim bi wala ci façon bi maa ngi dégg benn waay bu ne woon Abdullah ibn Mas'ud fekk na ay nit yu toog ci jàkka ja mu aaya leen ne leen bu doon lu baax yonent bi dana ko def xam nga ñu ngi sosal Abdullah ibn Mas'ud ñooñu xadis bi jàngale na leen gannaaw ga xawaari ji ñoom ñëpp gis nañ leen ci xawaari ji Abdullah ibn Mas'ud nekk naa ak ñoom man naa xam ne ñii ay nitu safaan lañ pexe la ñuy def ci jàkka ji mu aaya leen tas seen mbooloo moom mais tekkul ne ñooñu dañ doon tudd yàlla rek mu aaya leen ndax xadis yu wér ñëw na di wane ne mbooloo dajee nañ ci jàkk di tudd yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw gërëm leen sant leen encouragé loolu ci loolu ñuy def waxi Abdullah bu fekkoon sax loolu dëgg la jëfi Abdullah ibn Mas'ud ak jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba moo ci gën a fort yonent bi fekk ay nit ñu dajee ci jàkk mu ñëw si Sahih Muslim mu gërëm loolu ñu def bëgg naa ko ay ab saxaaba defe naa Muawiya la gis nit ñi ci jàkk yi ñuy jaamu yàlla moom it mu rafetlu ko nettali leen histoire boobu yonent bi fekk ne ay nit ñuy dajaloo di tudd yàlla mooy leen ndax lii rek moo leen toogloo mu ne waaw ñu ne ko waaw mu ne tuumaalu mu leen di ci laaj bi mu leen laaj waaye dama leen xamal ne malaaka yi ñu ngi leen di puugare woo ndax dajaloo gi ngeen dajaloo di tudd yàlla rek nga ne am mbooloo mu dajaloo di tudd yàlla loolu baaxut bidaa la ak yonentu defutoon ko fu ko yonentu ku la wax yonentu defutoon ko mbooloo yi dajale ci jàkk yi di tudd yàlla ba yonentu ñëw fekk leen fa kontaan si ñoom nga ne defutoon diine waxaab yi kenn xamul mooy la sos rek dara sos rek ak wax ci lu dul xam-xam loolu rek mooy seen mbir te yow la ngay sukkandiku sax ci naan hadis bi moo wér ak hadis bi wérul da ngaa war a andi fu yonentu waxee ne hadis bu wér lii la hadis bu wérul lii la yëpp bidaa la yëpp bidaa la dafay nekk bidaa bu rafet rek waaye kenn mënu fex bu nekk bidaa dañ koo sos gannaaw yonent bi loolu mooy li leer
wala xaq lay dëgg aljëli bu feeñ xunaa fii mooy ànd kulla ne kullu lam taltazim taqawut shaklan waaxidan benn melokaan wa shumul te mooy matare wala itlaax ak jooyal déedéet li leer mooy ne kullu moom nekkul ne lépp ci dugg ba li fi nekk tabayana leer na ànd naa ne moom axyaana léeg-léegi tashmalu day làmboo maanaam day matare wa axyaana léeg-léegi laa tashmalu du matare kullu léegi-léegi mu matale lépp léegi-léegi du matale lépp loolu mooy li leer ci xam-xam wa hada lii maa mooy nga xam ne taqulu dana ko wax nusuus sharia texte sharia yi wala luxa wi ak texte luxa yi ak sariha yu leer yi booy jàng sharia ak luxa la nga fay gis mooy kullu léegi-léegi mu matale léegi-léegi du matale wa man yaqul ku wax xeer zaalika loolu fallaahu xasibuhu yàlla doy na ko ndax naral na yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it wax na ne alquran dafa wuute ku wax ne kullu moom foo mu matale andi na tanaqut ci alquran xam nga ne ko waxut dëgg de moom moo nar waaye alquran amul tanaqut wala qadar ayta gis nga fii mabxasi ci gëstu ba ñu doon gëstu ma sunnatu lan mooy sunna min haadal baxsi ci bi la gëstu ba ñuy jàng ci gannaaw lan mooy sunna gisoon nga ne àndal muslimina naka jullit ñi ahada suuf sos nañ baadal umuur yi lenn mbir yi fi diine ci diine wala min kir te wedduut alayhim si ñoom ahadun kenn min muslimina si jullit ñi wal ihdaasu te sos mustamirun aji continué laa tal yow ba léegi man damaa gis ne ñii ay noonu lislaam lañ yoo xam ne jullit ñi ballu gi ñuy ballu ay àtte yu bees mooy dimbale nit ñi ba lislaam toujours muy dëppoo ak jamono loolu dafa mel ne moo leen naqari ñu bëgg lislaam fay att yu bees yi kenn du ci am benn xëddee buñ ci atte ñooy bidaa la fi mu nekk ni tey par exemple tey jamono ji coronavirus am buñ la laajoon ci boo doon bind masala da nga ci boole corona ne corona nangam ak nangam lii leen ci atte ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na atte ci corona dara kon kay atte ci corona kan bidaa la yonent bi mos atte ci corona dara di mu ci wax dara léegi fatwa gi ngay joxe ci corona foo ko jëlee ci yonentu nga ko jëlee wala ci alxuraan nga ko jëlee léegi nag bëgg nañ fay lislaam moo tax ñu bëgg andi lu bees lu ne rek bi daal te fekk mbir yi day bees xew-xew yi day bees att yi boobu bees waay att bi nag ba mu beesee da ngay xool wéeduwaayam ndax dëppoo naag njàngaleem yonent bi wala déet loolu rek mooy wax ca waaye lu xew lu ne rek bi daal la loolu moom du dëgg waaw faw yonentu na mu ko defee woon rek noonu koy defee su boobaa sax ana lan mooy nazr gi alquran wax wala yuufu nuzurahum nañ matal seen nazr alquran daf ne képp ku nazr lu baax rek na nga ko matal waaye léegi yow bu fekkee da ngaa nazr nga nazr ne dégg nga guddi gu nekk bu 3 heures jotee da nga jug naafila ñaar fukki rakk ak ñett wala lu ko ëpp loolu fu ko yonentu mos a defee kayfie boobu ngay def guddi gu nekk nga xaar ba 3 heures heure boobu nga ko dakkal nga julli ñaar fukki rakk ak ñett fu ko yonentu mos a defee kayfie boobu nga ko defee am noonu nga ko defee fu ko yonentu mos a defee te da nga ko war a def même boo nasaroon alxames gu nekk ak àllarba nga woor ko daf lay war fu ko yonentu defee te loolu ay alxuraan la kon alxuraan ci moom mooy jàngal ne nekkul ne force rek jaamu yàlla yi ni ko yonentu defee noonu koy dafa am yoo xam ne ni tawqiifi la mooy farata yi julli juróom yi kenn mu see changé dara wutal nañ ko waxtu mais am na yoo xam ne nii nag dañ la cee tinki na nga ko def rek wutaluñ la waxtu wutaluñ la kayfiya wutaluñ la dara kala wutal kayfiya rek wutal la waxtu ko moo nekk ci biddaa la yonentu wutul waxtu wutal ko kayfiya yow nga wutal ko waxtu wutal ko kayfiya yow yaa nekk ci biddaa moo tax ma ku ma fekk may wér da nga ne ma wér dafa xaram daa laaj fu yonentu wax ne dafa xaram indi ma xadis bu dee nag yow nga bëgg ma wax la yonent tudd yàlla mu alquran wax na ko yonent bi wax na ko man daal ay nit ñu sànku rek wala boog ñu réer wala boog laa xawoon ñoo xam ne dégguñ ñooñu rek laa fi gis fa la gën a ñaa xam ne ñu leen xam ne dañuy xuus dégg nga ala am na kulla bidaatin ci ne bépp bidaa dalaalatu réer la bi duuni istisnaa ci lu setti yastamiroon ñu ngi jëfandikoo al xisas ay heure li taxdiidi awqaati salaat yi ngir limité waxtu julli
wayu kibbuuna ñuy sëgg ala saati ya dawiye ci montre loxo awil ji daaree wala montre yi def ci miili di tawajjuh ngir jublu ilal masaajid di dem ci jàkk yi li addaay salaati ngir joxe julli fi waxtu ci waxtu alasi bi nga xam ne kaana nekk na alatu tawqiit di jumtukaayu maanaam montre yi nga xam ne nekk na alatu tawqiit di jumtukaayu waxtul li salaati ñeel julli fi déedéet wala boog fi waxtu la ci waxtu yi nga xam ne kaanat nekkoon na alatu tawqiit jumtukaay ba ñu wutalee waxtu li salaati ñeel julli fi nahaari ci bëccëg fi ahdi nubuwwati si jamono yonentu al mubaaraka bu baraka fa hiya zillu mooy ker wal qadam ak ndëggu yi ak tànk yi te ba léegi ma nga fa kat ker yaa ngi fi ndëggu yaa ngi fa waa daatu tawqiit jumtukaay waxtu li salaati ñeel julli fi leeri ci guddi gi an nujum mooy biddu bi wa taxayuraat ak soppeeku al jawee bi këjug jaww maanaam tey ñii di wax ne bidaa bu nekk réer xam nga bu dee bidaa bu nekk réer da nga koo matale moom doo si génne dara moom sañoo si génne dara naan ay alala ak jumtukaay dara nga sañu si génne dara ndax dafa matale bidaa mooy lu ñu sos rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la xoolee waxtu julli mooy ker yi ak ndëggu yi noonu lañ laan xoolee waxtu julli noonu lañ jàngale sax si téere fiq yi yow nga dem bàyyi sunna yonent bi nga rey ko dem dekkil sunna yahudi yi jël seen montur yi nga xam ne ñoom ñoo ko defar yahudi yi di ci wut xaalis nga dekkil ko takk ko sa loxo di ci xoolee waxtu julli wala nga jël montur bi def ko sa miir di ci xoolee waxtu julli waxtu tusubaar jotagut wutal nga ko waxtu ne 2 heures nangam lañ koy julli fan la yonentu mos a taxawee wala saxaaba yi di wutal tusubaar waxtu ci suba waxtu suba ñoom xam nañ tusubaar kañ lañ koy julli fan la mos a amee rey sunna yonent bi dekkil sunna yahud tey tànqal nit ñi ci bidaa gu nekk réer la dañuy font nañ def na la yonent bi def te dara teewul leen ko def muy ker yi ak ndëggu yi te bàyyi montur yi nga xam ne mbiram yahud la da leen yokk doole rek yahud la yokk doole rek boo ko nangoo nag wax dëgg yàlla nga mën a musal nit ñi ci bépp bidaa réer la yow yaa ngi jël montur di ci xoolee waxtu julli di ko nattee te hadis bu leer nañ ñu ñëw di ma ne ci kër la ñuy nattee nit tee kurus di ci compter nga ne ko kurus gi bidaa la xam nga loolu mooy réew loolu du ku mu am ndey ku mu amul ndey de loolu mooy maa réew rek man lu ma def baax la yéen lu ngeen def baaxut man ab waxaab yi jaaxal na ma wala yaxtalifu du wutee fi zalik sulu isnaani ñaar duñu wutee ci ne yonent bi ker gee la doon xool ak ndëggu yi li subuutee ngir sax gim sax fi hadisu imaamati jibril ci hadisu jiiteeg jibril alayhi yàlla ismu asalaamu jàmm li rasulullah ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril jiite na yonent bi waaye hadis boobu wane na ne ci ker yi lañ doon nattee ëllëg gi nga xam ne rawaaw nettal na ko ahmad wa nasaay ak nasaay wa tirmisi ak tirmisi am jaabir ak jëlee ko si jaabir wa qaala wax imam Buxaari ne huwa moom asawu cheyin mooy li gën a wér fil mawaaqiiti ci wàllu waxtu hadis bii mooy li gën a wér ci wàllu wutal waxtu ban waxtu lañ war a julli hadis bi ci gën a wér mooy hadis bi war na ci ker lañ war a nattee ngeen ba loolu dem jël dekkil sunnaa yahudi jël seen montoreeg seen kii di ci xool waxtu julli allahu akbar julli mi gën a foor ci ponk lislaam yi nga xam ne nii waxtoom ci lañ ko war a def alquran daf ko wuutal waxtu kon loolu tawqiif yi la naka doon yonentu defee nag ngeen bokk fa mutlaqan dem jël beneen kayfiya goo xam ne sunnaa yahudi la ba pare nag bëgg a tànqal nit ñi ne yonentu doon defee rek la ñuy defee loolu mooy maa réew rek loolu laa si mën a jàngee man lu dama ko lii moom mënu ma ko tuddee laa yafqahuun sax dañoo déggul dañoo réew rek loolu kese la wala mu yahdus xewut fi zaalika al aada si boobu la jamono an mubaarak bu barkeel bi maanaam jamono yonent bi xewutoon an takalama muy wax ahadun kenn fii taxdiidi waxtin ci limité waxtu boo xam ne lam taxdur jotagut tusubaar jotagut xam nañ ko kañ lañ koy julli takusaan xam nañ kañ lañ koy julli te jotagut suba sax xam nañ kañ lañuy julli subaar takusaan timis a gaye gannaaw suba ba ñëwagut xam nañ kañ lañuy julli te jotagut loolu mosul xew si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam
kayfiya boobu façon boobu bidaa la guñ sos ci wàllu julli mi gën a ponk rëy ci ponk lislaam di tànqal nit ci ab kurus te kurus sax boo demee ci bidaaya wa nihaaya defe naa bu muslimal xawalaani la moom mi nga xam ne dañ ko sànni si safara lakkut Omar ibn Xataab gis ko ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne wan na ma gis kenn ci xeetu yonente goo xam ne yàlla defal na ko karaama goo xam karaama gu toll ni gam moo ji sa gam mayoon Ibrahima kooku téen a kurus di wérde ba nelaw kurus gi laxasu ci moom di sàbbal yàlla ba mu yeewoo gis ko woo soxnaam mu ñëw xool ko wëlli yàlla boobu yàlla defal karaama googu yoroon na kurus sax moom mën nañu wax ne yàgg na saxaaba yi daan nañ compte ci ay bon tàndarma waaye nag lii moom fu ngeen ko jëlee moom montre yi ñuy xool ni sunnaa yahud yi ñuy dekkil nii tusubaar jotagul xam nañ waxtu bañ koy julli sunnaa yahud yooyu fu ñu ko jëlee dekkil sunnaa yahud rey sunnaa yonent bi bëgg tànqal nit ñi ndax nii lu mu ci nam lam yakun nekkutoon ahadun kenn yu xaddidu di limité waxtu salaatu zuhri waxtu julli tusubaar wan naa su te fekk nañu fi duwaa ñu ngi si yor loolu mosut am kayfiya boobu lu ñu soxla ci diine aw yataxaddas wala muy waxtaan saati salaatil ishaa ci waxtu julli gee wan naa su te nañu français nañu si tàkkusaan loolu mosut am li mu jërëdi an na tawqiit ngir rafleel gi ñu rafleel ne wuutal waxtu kaana nekkoon na la qiyaas zilli di xool ci kër yi war na ak xool asamaan jëm ci asamaan noonu lañ leen wutee waxtu kër yi ak asamaan ci daaw njël montor yi nga xam ne léegi sax moo retard far wa antum yéen ayyuhal mu'ammimuuna yéen ñi matal ne kullu bidaatin dalaa al umyaan yéen ñu gummañ laa takkiluuna du ngeen natt mukk azilla kër wala tanzuruuna du ngeen xool asamaan jëm ci asamaan li taxdiidi awqaati salaat ngir limité waxtu julli faqad amattum sunnata nabiyikum wa axyaytum sunnata aadaai nabiyikum nattu leen ker xoolu leen ci asamaan pour limiter waxtu julli waxat qaala laahu taala te yàlla wax na ne inna salaat naka julli kaana nekk naa la mu'miniin di war julli ñi kitaaban di luñ faratal mawquutan di luñ wutal waxtu yàlla nee na julli dafa am waxtu yi ku ko war a tëral yàllaa ko war a yonentu parce que jaamu yàlla yi tawqiifi la waxtu yonentu koy tëral naka doon yonentu di tëralee kayfiye boobu lu tax ngeen bàyyi ko dem topp sunnaa yahud yi di jël loo xam ni dafay retard mën naa sax nax nit te kër yaa ngi fi ba léegi ana lu leen tee dellu ci sunna soosu alam tutalliu xanaa yëru leen ala hadisi jaabir ci hadisu jaabir zaaka boobu hadis jaabir boobu xanaa yéen jàngu leen ko buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril moom ko doon jiit daf ko wan na ko ci kër gi ngeen a tee alaysa al hadisu sahihan ndax hadis bi wérut akay alam yabdu waadihan ndax hadis bi leerut alam yabdu ndax feeñut waadihan daa ji leer lakum ñeel leen annakum ne yéen taraktum bàyyi ngeen sunnata nabina sunna suñu yonentu fii aqdasi maa yuta'abbadu ci li gën a sell ci lu ñuy jaamoo yàlla maa nga xam ne ta'abbadu dana jaamoo bii ci moom al muta'abbidun ñuy jaamu yàlla bàyyi ngeen sunna yonent bi ci li gën a sell ci loo xam ne kuy jaamu yàlla dana si jaamu yàlla fi islam muy julli naka doon yonent bi xoolalee waxtu tegg ngeen ko wa baddaltum remplacé ngeen ko bitti xaasikum si jàpp ngeen jàpp saata montoor te doonaa da ngeen ko teg min kum ci fii di yusra ci loxo càmmooy xool rek montoor bi jël ku takk ci loxo càmmooy comme seytaane xam nga seytaane càmmooy lay liggéey waaye moom min sunu yahudi muy bokk ci jëfi yahudi wa nasaraan nasaraan ngeen dem di ko jënd ba kenn ku nekk yaa ngi ko takk sa loxo càmmooy di ci xool heure fa kuntum nekk ngeen bisaari ko ci loolu xat amatum rey ngeen sunnata xayril baraaya sunnaay gën ci mbindeef yi imaatatan ak rey wa ahyatum dekkal ngeen mu xayrina te yéen a ko tànn mu xayrina di way tànn maanaam seen coobare boobu si ngeen dekkalee bidaata sharril baraaya bidaa ki gën a xees ci mbindeef yi ixyaan ak dekkil bidaa ak yahudi ngeen dekkil ko rey sunna yonent bi bu ngeen ni xool heure waxtu julli ci ay montoor ak yi yooyu ngeen koy xoolee liggéey yahudi naka doon yonentu xoolee moom ngeen teg ko fële
di tëral waxtu julli te waxtu julli ñëwagul te waxtu nag alquran jàngal nañu julli alquran moom yàlla si boobu moom moo wutal waxtu julli te ba muy jàngale na mu ko wutalee waxtu ci ker la ko natt lu tax ngeen koy natt ci leneen lan moo tee ñu defee ne yonent bi doon defee uma dumtum fekk yéen sax taquloon di wax ne bi am na kullu ne kullu ala kulli état mu ngi ci léppam daayaman bu faw boo ngeen waxee ne kullu lépp ci dugg war a staamiloon ngeen jëfandikoo a saata montur yi wala xisas ak waxtu yi pour wutal julli gu nekk waxtu taariki na ngeen bàyyi ak zilla kere wala xadam ak ndëggu ya fa antum yéen xasaba qaidatukum bu ngeen ko tënkee seen tënk bii haasi bii biddi yoon a nitu bidaa ngeen mun leen ci génn ndax fa saatu montor moo de satun luñ sos la wa kullu moo de satun te lépp luñ sos bidaatun bidaa la wa kullu bidaatun te bépp bidaa dalaalatu réer la wa kullu dalaalatin te bépp réer wa saahiba ak borom réer fi naari safar lañ jëm kon yéen dugal ngeen seen bopp safar moo tax réew baaxul boo réewee da nga réew ba dugal sa bopp safara innakum nag yéen taayisuuna da ngeen dund maa taayisuuna fekk yéen a ngi dund wa tamutuuna da ngeen dee yow ma tamutuuna bis bi ngeen dee bidaa yéen a di nitu bidaa parce que mun leen ci gën li ngeen defee bidaa maanaam tuwaafiqu fekk àndu leen wala taqsim bidaa si séddale bidaa ilaa xasanatin ci lu rafet wa sayyiatin ak lu ñaaw aw tataxalluuna wala ngeen dañ xan kulli haadihi muhdasaati ci mboolem lépp yu ñu sos al mustaamara yi ñu jëfandikoo fi diine ci diine te loolu mënu leen ko benn lépp lu ñu sos ci diine rek di ko jëfandikoo ngeen génn ci bu defee ngeen toj seen école yi xotti seen shahada yi ndax loolu jàng xam-xam jaamu yàlla la kon naka doon yonent bi doon defee loolu lañ ko war a defee yéen na ngeen koy defee bokkut na ko doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon defee bu tee na lool yokk ngeen ci ay diplôme ak yëpp te diplôme sax man damay wax ne mën naa lore ndax ku ko amut mën nañ koo xañ yenn poste yi jox ko ku ko am te fekk ku ko amul moo ëpp xam-xam loolu luñ sos la ci wàllam njàng téere yi ngeen jàngee nii bi daal dañ ko sos gannaaw ko amul benn téere saxaaba bu ñuy jàngee wala téere bi yonent téere yi ñu taalif yëpp bi daal masaay bi daal dañ ko sos soo defee su ngeen génnee ci yooyu yëpp salaatu tahajjud yi ngeen def ci guddi weeru koor bidaa la xatmul xuraan ngeen tëj ci weeru koor yi utal ko bés di ko tëj bidaa la xatmu ngeen jàng ci biir naafile gi bidaa la kenn defu ko ñoom lañu ko def seen lépp daal bidaa la seen lépp génn leen ci lépp ngeen noppalu wala boo ngeen xam ne bidaa am na bidaa yu rafet ak bidaa yu ñaaw waaw kulli xaalin daal dëgg dars bi moom dafa mel ni leer na naa ñi yàlla may dégg ak topp nuriidu l-islaah mastata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh